bo bañé sa bakkan gaña la na nga baril fataliku dé ndax nenañu ab jaam kem na mu barile fataliku dé non lay baré ay top yalla kem na mu sagane fataliku dé diko faté lu bare bari nona lay bare ay moy yalla motax hadith bané dé len siaré armeel yi ndax lolou len fatali alakhirah amna ku ñu wax arabih da gasan ci kërëm bàmmeel bo xamné su gisé ba kanam tayel rek mu dugg ci bàmmeel ba melni ko yew bopam mo gasal bàmmeel bi bopam ci biir kërëm té mo ci duwal bopam yew bopam bu tëddee bam yag nak mu ne ay yalla may leen ma delluwaat aduna def lu baax bala ma ñëwaat fi su waxe lool nak door waxante ak bakkan bi nak jaaji ko ne ko da nga ma sa ag fi deug deug nak bo xamne so ne may leen mu jog def lu baax des la ko may kon nak tay ji nga xamne loolu wessugut farlu ci def lu baax loolu bala wess batay war nay fatlikou ni ñu wax ne mom la dé di ñëwé nenañu ku ab apam mat dé def jasset ci kanamam ami melawu raglo waji dana ko laaj ne ko waaw yaay kan ak lo bëgg dé dana tont ne ko man day may dé malay génné fi ci aduna yobul alakhirah say doom soppi ko ay jirim sa soxna mba say soxna ñak jëkër sa alal say dono seddo ko bu la nexé bu la naqaré su fekkee lu baax nga daan def nak di ci gorgorlu lu baax rek ngay gis su dé safaan bayit lu way def rek lañ koy fay jëm ci ab digam aksi nak bu déggé dé wax lolu day fenati wëlbatiku ndax du bëgg gisati jëmmi dé ak nonu mu raglo waye nak fu wëlbatiku rek itam jëmmi dé rek lay gis fu mu xol rek melaw dé raglo rek lay gis kon né ngir bakkanam bañ ko gañé dal nay baril di fatlikou niko dé mëna bété ak bu diké na nga xamné mom lay mété ndax nénañu xarté li nga xamni mom la dé amé nga xamni bu diké lépp lu bokku ci yaramu nit ki muy yap mba deret mba sedit dana xarté lo xamné su dé manona am ay yoon kon jëm ji day dé ay dé yu bare waye nak yalla dogal dé ben yoon rek lay amé nonu ba yonenté bi wax ci hadith bané law anna qatratan min al-mawti waqahat ala jibali dunya la dabat ak tok rek ci dé bu dalan ci doji aduna yi doji dañuy ruy dañuy sey boole ca nak ñu wan ko lepp lu massa wess ci bundam muy jakarlok mom bu gisé lu massa wax mba lu massa def tamuy lu baax day neex xet lool rafet lool mu bekk ci lool bu gisé nak lu massa def ci lu ay mom namuy ñangé ak namuy naqaré xet bañ ko gisati mo koy gënal lu ne boole ci gis nga muy gis malaaka ma nga xamné jinn rek bu ko nit gisoon man na joomi daldi daanu dé
rawante na kon nag bu jàkkaarloog malaaka. am na ku ne nag ni gën ci fàttaliku dee mooy da ngay fàttaliku sa moroom yi nga xam ne yéen a fi bokkoon nekk ñu jiitu la nga gis nañ mujje nekk ci biir suuf seen alal ñu séddoo ko seeni soxna waaj séyiwaat te wóor la ne noonu ñu mujje rek yow itam lu yàgg-yàgg noonu ngay mujje. ku ànd ak xelam mën a xalaat ku ne rek mën nay seet koo xam ne ñoo tolloo woon ay at tolloo ay mbir na mu génne àdduna ak nañu ko def te wóor ko ne rek moom itam noonu rek lañ koy def fa kooku mujj rek lay mujj. ñëw na it ci hadiis yonent bi ne sama boroom day wax ne su ma naree jéggal sama jaam nga xam ne bu ñëwee ci bàmmeel dafa fekk wenn tiis jamono yi muy dund daa koy teg xeeti jàngoro ak ñàkk ak jafe-jafe ñu dund ndax rek bàkkaar yi nga xam ne moom la jot a def wàcc ko su àppam ak seen ak te bàkkaar ya des damay mettil deega lool lool ba nga xamee ne bu xasee faatu rek nopp lu benn yoon du fekk ci bàmmeelam wenn tiis. waaye nag bu dee saa jaam boo xam ne naruma koo jéggal moom lu mu def ci lu baax rek ma fay ko ci àdduna defal ko wéeru yaram ak mbégte ak wërsëgu yaatu ak xeeti pal ak daraja yu demee noonu. su fekkee ne nag defal naa ko yooyu yëpp waaye taxut la mu defan ci lu baax jeex ma woyefal ak faatoom ba nga xamee ne su ñëwee rek fekk fi ñaawteefum yëpp te fekk la mu defan ci lu baax lépp fay naa ko ci àdduna mu fekk fi nag ñaawteefi kese. wa fil xadiis yaqulu llahu taala laa yaxruju xabdun min xibaadi min addunya wa ana uridu an axfira lah illa qtasastu bi kulli sayyi'atin xamilaha bi suqmin aw diiqin fi lmaisha wa in baqiya alayhi shay'un min sayyi'atihi shaddadtu alayhi sakaraati almawt xatta yalqaani wala sayyi'ata alayhi wa izzati wa jalaali laa uxriju xabdan min xibaadi min addunya wa ana uridu an laa axfira lah illa fatantuhu bi kulli xasanatin xamilaha bi sixatin fi jasadih aw faraxin yusibuh aw saatin fi rizqih fa in baqiya min xasanaatihi shay xawantu alayhi sakaraati almawt xatta yalqaani wala xasan إلى